tënkal leen nag xibaaru yéenekaay yi ci ñaareelu xaaju xibaar yi. Walfadjri rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéenekaay yi ak Abdoulaye Bob. dal leen ak jàmm ci weeru koor gi Walf Quotidien du ñu xamal ne waaye foo jaar mu feeñ ci liggéey bi daanaka bari na ci ay bërëbu liggéeykaay yoo xamante ne saay bu 16h jotee dootoo fa seen nit ndax coppitey am ci horaire yi maanaam waxtu wa ñu waroon a liggéey te demeetu ni la leen tënk di weeru koor gi ay kàddoom ci biir yéenekaay bi Souleymane Keita xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom xam le ne ci weeru koor gi ñu ne doole bi liggéey bi amoon day wàññeeku lii di recette fiscale sax day wàññeeku ba ci industrie bi na mu waroon a doxee dootul doxee ni rawatina secteur u BTP lépp xaw a tagatembe yéenekaay bi di Walf Quotidien xëy waxtaan ceeg ay gëstukat ak jàngalekat ca FASEG ak UCAD xam le ne tey gàllankoor gi ni mel li ko wundu mooy askan wi nañ doon liggéeyee saay bu weeru koor jotee day wàññeeku lool ndax xiif ak sonn galenteel a dab rawatina weeru koor geek la muy àndal doon lu diis gànn ci ndoddu askan wi rawatina ci liggéeykat yi yéenekaay bi di Les Échos ne bari na ci ay liggéeykat yi ñuy dàq fan yi ci seen bërëbu liggéeykaay ñooñee jot nañu toxal seen kuréel ga ñu duppee rassemblement la ñu bëgg mooy yëglu ak itamit ñaawlu anam yi ñu leen dàqee ci seen bërëbu liggéeykaay ci lu teguwul fenn seen kàddu ci biir yéenekaay bi di Les Échos yooyu la liggéeykat xam le ne tey duñu seetaan nguur gi di leen xañ seen teranga ne fi lekk ay fan daañu yëglu daañu amal yëngu-yëngal dàquñu sax ba seen dossier ñu kalaame ko fu mbaxana doone benn yéenekaay bi di Tribune xëy ci amal taxaw seetlu ne lu jege ñetti junni liggéeykat ci jamono ji ñu ngi chômage maanaam xëyatuñu gontatuñu te leen a dàq ca bërëbu liggéeykaay gañu ne woon te amul benn ndàmpaay gu leen topp te booba léegi ministre du travail àdduwul ci yile jafe-jafe yéenekaay bi di wax jot na njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko àddu ci li ni mel balaa muy uppi loxo yéenekaay bi di enquête njortu ne mun naa demee neneen maanaam fa ñu ne woon ñeneen mun lañ leen fa wutu tax kuréel gi di rassemblement des travailleurs du Sénégal àdduna fa gën a ci taabal ji ne duñu nangu mu ku leen xañ seen ak ak yelleef yéenekaay bi di critique taxaw ci ministère gi yor wàllu paj mi mu ngi ci yoonu jël lim bu takku ci ay liggéeykat ci jamono joo xamante ne ci google ministère dàq nañ fa lim bu takku ci ay liggéeykat yéenekaay bi gis ne tey ndax newul ne dañ fa bëgg a dàq ay sénégalais indi fa ay patriote yéenekaay bi di l'info desandek ñun ci liggéeykat yi rawatina juree fi tukkee ci ndaje bi doxoon ci diggante premier ministre Ousmane Sonko ak kuréelu syndicat yi waaye waa F2S kontaan nañu benn yoon ndax ne ndaje ma demee lañu ne warutoon dañ leen fa soofantal ña ca waroon a jël kàddu déggantaan ñaxtu ci turu liggéeykat yi moom lañ fa gisul yéenekaay bi di 24 heures xëy wutali Casamance rawatina ca Ziguinchor jëru ngi di Alioune Dione jot naa jukki lu toll ci téeméeri million ya ñu war a jagleel dëkk-dëkkaan yi amoon jafe-jafe foofe ca Casamance te ñu war leen a taxaw ci wàllu koom ba ñu dellu siwaat fa ñu newoon moo xam ci wàllu koppar ak jumtukaay yi yéenekaay bi di Source A gis ne tey njiitu réew ma woon di Macky Sall mu ngi ci guddi gu bër sa tagul ndax saay su ne tànkam mun naa teguwaat ci Sénégal ñu atte ko yéenekaay bi ne nguur gi nas na ci ay pexe ba daanaka bu doonoon togg ñu ne ñor na assemblée nationale jot na ko càmbar démb ba bépp détenu goo xamante ne doomu Sénégal nga ne ca Maroc bu ñu toppee yoon mun lañ la faa jëlee indi la fii ci réew mi tëj la fi yéenekaay bi di Vox Populi ne Moustapha Ndiack Sarré mi yor kàddu gouvernement bi bamtuwaat na ay kàddoom fa mu tegoon tànkam teggiwu ko xam le ne tey njiitu réew ma woon di Macky Sall ak ay ñooñam dañ leen war a topp ci wàllub yoon yéenekaay bi di L'Observateur xëy duñu toppal lamb ji ne combat jot naa taxaw diggante Eumeu Sène ak Franc may laaj ndax Eumeu Sène ci bile combat dina mun a fayu jaaree ko ci Franc wala boog Franc day tollantiwaat ndam nga Modou Lo amoon ci kaw Eumeu Sène. aru tàggat yaram ci Walfadjri. ngoog yegg si nañu ci xibaar ñeel sport dañ lay dalal Alxayri Aydara noo def. fee naa la Abdoulaye Bopp maa ngi ci jàmm ba alhamdulilah. kontaan nañ loolu waaye. ci wàllu football ak yan match la ñu mun a séntu ci 8e de finale Ligue des champions. tey ci ngoon lañ koy door 17h45 Club Brugge moom mooy dalal Aston Villa PSV Eindhoven moom ak Arsenal ñoom ñoo war a daje bu 20h jotee boobu la PSV di tàmbali ak Arsenal ci lool ci la tamit Real Madrid ak Atlético ci derby madrilène bi ñuy daje waaye Dortmund ak Lille ñu war a janoo ci alxamis gi ñu suba kon ki nga xamante ne mooy 17h45 Feyenoord ak Inter ñoom ñoo war a daje 20h Paris ak Liverpool ñu daal di daje Bayern ak Bayer Leverkusen boobu tamit 20h la suba la Benfica ak FC Barcelone. mangoog wàllu football ak lu ñu mun a taataan ci njuree fi tukkee ci match décalé yi ca Europe. ni ki Liga bi seen ñaar fukk ak juróom-ñee benneelu bëccëg bi nag dañ ko dàqandi ci jongante bu waroon dox ci diggante Villarreal bu Pape Gueye ak Espanyol ko waaye nag ci Série A ñaar fukk ak juróom-ñaareelu bëccëg bi Juventus moom moo dóor Hellas Verona ñaari bal ci dara. Angleterre FA Cup 8e de finale lañ doon joué 19h30 kii di démb Nottingham Forest moom moo daanoon Ipswich Town ci wàllum teg dóor yi juróom benn bal ci juróom la temps réglementaire ku nekk amoon nga benn bal ci sa kangi morom.
ngoog ñu àddu ba tey ci wàllu maanaam football. waaw Tegball Open 2025. loo ñu ci mun a faram-fàcceel. Espagne kii di Mame Cheikh Fam moom dafa daal di gagné médaille d'argent finale bi la daal di ñàkk waaye demi-finale gagné woon na Martin Vasquez di doomi Portugal ba tax na Djibril Sy bi nekk njiital association sénégalaise wàllum Tegball moom nee ne jaar wala yoon bi nga xamante ne Mame Cheikh jël na ko moom mooy won ni Tegball ñu ngi koy daal di développé fii ci Sénégal ñi ciy teg ay jéego ngir mu gën a jëm ci kanam dañ teglu Djibril Sy ci micro Mamadou Thié. performance Mame Cheikh bi day tekk rek niveau Tegball sénégalais Mame Cheikh sigil na Tegball sénégalais. waaw li mu def noonu performance bu rëy la. il a match de poule il a battu tous ses adversaires ensuite en éliminatoire direct mu dem ba finale pour être finalement médaillé d'argent mu nekk nag performance bu mag a mag mais nag lu ñu bett ci moom parce que Mame Cheikh c'est un talent pur ici au Sénégal il a été 3 fois champion du Sénégal donc demoon na ba adversaire sax fii ci Sénégal ku ko mën a résister amul moo taxoon tamit ñu xam ne li ko manqué moom mooy expérience wala ko se confronter se frotter avec les meilleurs au monde pour mën a évoluer ci noonu la demee Espagne Open bi mu bokk ni muy Open de Granada en Espagne donc mu nekk ci médaille d'argent donc mu nekk tamit ndam lu rëy pour Mame Cheikh pour le Sénégal aussi kontaan ci lool di ko encourager di ko féliciter en plus que ñaanal li ci kanam daal gën a rafet. mu ngi noonu di Djibril Sy njiital association li bu yor wàllum Tegball ci Sénégal Abdoulaye Bopp. Tegball moom ci faram-fàcce. Tegball mooy table bi ñuy teg. ñu def ci benn séparation léegi genre raquette la ñuy yor raquette lañ koy woowee comme tennis yi ji nga tennis raquette yi ñuy yor mais ñoom seen yoon bu ndaw la dañ koy teg nii di ko dóorante tak comprendre nga table mooy nekk seen diggante. table boobu noonu day am fu ñu ko xaajale. ñu xaaj table bi ñaar. kii taxaw ni léegi da nga koy dóor raquette bu ndaw bal bu ndaw lay doon. waaw bu ndaw yu weex yi. moo ëpp égat tuuti. waaw voilà très bien noonu la après ñu koy dóoran tak chinois yi sax ñoo ci gën a aay. waaye Mame Cheikh Fam tamit moom tamit dafa aay. acca kon bu ñu jëlee congé mun ko jàngi. ñoom Assane ak ñoom Famara Diédhiou Adama Ndiaye jombul mëne nañ fa. mu ngi noonu. ma ngoog ñu ngi lay jaajëfal Alxayri Aydara mi ñu